sëriñ Abdul Xaadir borom cabinet bi la leen indil coow li jug na ñii ñi ngi naan ko borom ndombal kawe li ñii ñi ngi naan ko borom liquide bi ñii ñi ngi koy wax lu ne waaye man dama koy tuddee borom asraar ndax lu ko ump ci asraar ci jëmmi boppam laa xamul loo waxtaan ak moom mu génne la fa muy dugg wax la ko indi ci asraar waaye tamit indil la aajo bu ne ak fa mu koy jaare ba faj ko looloo tax Allô Sénégal taamu di ko seet si semaine bu ne bii nag mooy suñu ñaarteel émission ci moom waaye am nañ yaakaar ni du mu doon suñu mujjëk émission ndax bañ ko génnee yàggul dara te retour yi ñu ci am alhamdulillah ñëpp a ngi naan ñu yéen a ngi doog a dajeek ponkal lim doon ponkal moo tax ñu seet si waat ko ngir waxtaan ak moom ci xam-xam waxtaan ak moom ci njariñ ci faju ndax feebar faju lu am la dinañ waxtaan ak moom aussi ci actualité sëriñu daara la ñu fekk ko tey ci daaraam yéen a ngi dégg alquran gu neex gi xale yi di jàng waaye dafa am kenn ku borom def gis borom asraar borom cabinet bi mu nuy mbokki internet yi nga xam ñoo koy seetaan sëriñ bi bismillah. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. jërëjëf sëñ Lamine ñoo ngi leen di nuyu mbokk yi ngeen àndal yëpp ñëw ci bërëb bi waaye di nuyu mbokk Sénégal waaye di nuyu mbokki mbooleem fu doomu aadama mën a nekk ci àdduna waaye ñi ngi nuyu ci gàttal mbooleem fu mbindee fu mu yàlla mën a nekk ci àdduna ndax am na leneen lu ñuy bàyyi xel lu bokkut ak ay doomu aadama di tàmbale sunu kàddu ci badaxtu bi bismillahi ruuhi bi tadat ila kasfi asrarin bi baatinihin tawat wa ahya ilahil qalbi min bahdi mawtihi bi sukrika yaa xayyoomi xaqan taxawimat wal xasru inna linsan la fi xusrin illa allazina amanu wa xamilu salihat wa tawasaw bil haq wa tawasaw bis sabri wa aleykum salaam wa rahmatullah. jërëjëf sëriñ bi ñi la xam ñi yàgg jëflanteeg yow xam nañ ni mbir doo ci dugg mukk te jaaroo ci bunt bi te nee nga buntug ñaan yàlla mooy seet dem nañ ba dàqantal ko naan borom seet gu leer gi ñii ne naañ borom ñaari bët yi ndax lu mu xool gis ko looy nëbb bul yegsi ci moom ndax dina ko gis sëñ bi gis-gis gu leer ci wàllu seet lu jafe la tamul yomb la. waaw jërëjëf sëñ Lamine ndeysaan macha allah laaj nga laaj boo am solo donte tuuti na ci ñun lool ndax ak fi sunu maqaama toll ak li ngay laaj daf ñuy xaw di yëngal bu ñu ko nit laajee ndax sëñ Lamine li ñu man lépp seeta ci gën a doyadi yàlla xam na ko. te ci ngay jaar pour faj aajo. Lamine seet dama ko doon Lamine man dama doon sëtu buur ñaari yoon sëtu Alburi Njaay laa Lamine sama yaay di sët ci Lat Joor Jóob kon sëtu Lat Joor Jóob laa ñaari cër yii laa bokk nag doy na puuk réew waaye puuk réewuma ko ba ma ci bokkee ba noppi dama jàngi dugg dëkk ak dëkk réew ak réew jàng alxuraan bana ar bind ko bindati ko kaami na nga nee tegu bu may bind te àggagul ba noppi gëstu asraar ci bërëb yu bari yu fasanti ko bi gaa yi nelaw sëñ Lamine damaa jàngi woon gis nga seet bi yeewu jotee nga indi résultat yàlla xam na ko sëñ Lamine seet maa si man mbooleem koo masa dékk micro maa ko ci man ci wàllu seet sëñ bi sëñ Lamine yàlla xam na ne koo masa dékk micro ku ne maa ko man si seet te bu ma déggee nag bay sikk sàkk na sànni yosam te ñëw ci man dana xam ne seet moromante wu ma ci ak gone moromante wu ma ci ak mag sëñ Lamine léegi gaa ñi dem nañ ba samay seet la ñuy piraté ndax dem nañ ba léegi ñu ngi dugal ci seet couleur di ko génneel nit ñu ngi dem bay génn ci seet nit ki cuuraay bu mu war di suuroo parfum bu mu war di laal te loolu ci samay bagage la bokk. déet taxawal seet da nga ciy génne nit ki cuuraay bu mu war a laal ak parfum bu mu war a laal sëñ bi. Lamine nit koo gis ci àdduna yàlla daf koo bind ci benn biddiw ñun jotiwuñ yàlla ci biddiw boobu lépp nit ki yàlla ci biddiw boobu la ko dëxëñ biddiw boobu ci jëmmi boppam cër bi ci doomu aadama bi am dafay am couleur boo xam ne moom la biddiw bi soxla dañu koy xam ñu wax ko nit ki na ko diw sa couleur nangam la biddiw boobu ci jëmmi boppam dafay am cuuraay bu muy soxla ñu ne ko diw
sa cuuraay sàngam la biddiw boobu ci jëmmi boppam dafay am parfum bu muy soxla muy liquide ci garab ga la du liquide bee ci yitteel waaye garab ga la garab ga ci jëmmi boppam la biddiw bi di soxla sëñ Lamine. waaw. lépp lu nekk ci nit ki bu ñëwee fii. dama koy wax lim romb lépp. la muy bañ ko tudd bu ñëwee fii dama koy tuddal. li ci kanamam. mboolem lu ci kàmb wala muy luñ maasale bu ñëwee ma ne ko lii moo taxaw sa kanam boo bëggee boo waree dee suba dinaa la ko wax. bu fekkee sa bakkan leer na ma du génn at mi man la diw nga naa man la boo amee say bor fay ko. Seydina Lamine xanaa xamoo ne am na ñoo xam ne. ci àdduna duñ am mukk ba ilaa yawmi diin. ci ñàkk la ñuy deewee. yàlla xam na ko moo tax seet dafay doon baas bu am solo ci asraar loolu dafay baax nit ki teel koo xam bu fekkee yow doonoo kuy am ñu teel laa xamal na doo kuy am man nag képp ku ñëw fii ci man bu fekkee dañ laa boole ci borom biddiw yi nga xam ne yàlla bindut ci ñoom ñu war a am wërsëg dama la koy teel a wax nga noppal sa bopp ne la bul dem ci sëriñ koo jox sa xaalis dalay nax dala koy lekkal sëñ Lamine seet maa ci man ku ne ci àdduna dama lay wax sa lépp. mais ci seet googu noonu da nga ciy génne ba génne nit koo xam ne daf cee war a yëkkatiku ndax yëkkatiku yaakaar naa moom la ñëpp bëgg nga dem ba génne ci ndomba goo xamante ni yëkkatiku la ko réew mi tuddee xaw ma nag noo ko tuddee mais ñi ko takk yëpp yëg nañ yëkkatiku bañ naan ko borom ndombak yëkkatiku. jërëjëf sëñ Lamine kii ndombak kawe gi sëñ Lamine yëkkati nga lu doy waar. waaw ci gàttal. dama daa mel ni benn lañ fi fekk sax. kii mënu fee bëri Lamine. bii bosu jàmbur la fajar teel day dem. sëñ Lamine kii ndomba la goo xam ne ni nga koy gisee nii saaru bàqara ba mu jeex tàkk mi ngi ci biir juróomi isib alxuraan juróomi saar yu am solo te gudd lool ci biir alxuraan ñi ngi ci biir mooy bootal yi ci kaw sëñ Lamine kii ndomba gi dafa ëpp waaye li may wax mooy benn bootal képp faj na aajoy nit ku mën a doon ci àdduna nga def ci juróomi bootal nag. sëñ Lamine. benn bu faj aajo nga def juróom. xam nga lu tax juróomi. waaw man duma dem deuxième tour. d'office rek. laay dagg. bañ a dem deuxième tour. ñëw naan damaa yaakaaroon sëñ bi li nga ma waxoon ak nangam loolu laay bañ. waaw moo tax dama lay jox loo xam ne kënu lay doon boo koy dóor muy tàkk. ci garanti. sëñ Lamine. waaw. ñeenti xibla la am mooy ñeenti fenêtre yi ngay gis. àdduna. waaw. ñeenti xibla rek a fi nekk penk soo bët gànnaar saalum. nga def ko ñeenti bët yu xonq. moom laa ko def sëñ Lamine. gis nga ñeenti xibla yi am ci àdduna. boo takkee ndomba gii. waaw. lépp luy yàq di jógee soowu mucc nga ci. lépp luy xéewal ak bayra di jógee soowu da nga ciy am. waaw. mboolem luy xéewal di jóge ci ñeenti xibla yépp dan la fekk si dan la wuy si ba nga sant yàlla. sëñ Lamine. waaw. ndomba la goo xam ne képp ku ko am. entreprise bi nga nekk. bu la neexee ak bu la naqaree da ngay raw ñëpp. kum naqari. ni ndomba gi tuddee ndomba kawe gi noonu ngay kawe. foo mën a nekk ci àdduna sëñ Lamine da ngay xëy di yëkkatiku heure boo dee yëkkatiku sax dem ba ci yàgg nga gis na yëkkati ko woto sëñ Lamine wooteel ma delloo la sab xaalis. gis nga kër gëla ngay gis. assurance ya laa fa teg man Lamine dama lay jox samay bagage jël carte garantie jox la. na la boo takkee boo gisul résultat wooteel ci numéro bi ma delloo la sab xaalis. jeex na. waaye Lamine. waaw. man pharmacie la pour muy leer du ma waxaale kenn liggéey. gis nga ku ñëw lu ma ne la moom la. na leer. Lamine ndax loo wax nit jar na ko nag sëñ bi wax dëgg yàlla résultat jar na lu ne. waaw xam nga lu tax may leeral loolu. waaw. damaa tedd ba noppi. wallaahi. ndax bërëb bii ngeen ñu fekk. alxuraan jii jib. yàlla ñuy teral. moo tax yàkkamtuwuñ dara. te dañoo ñëw fekk gaa yi ñuy naxe. yorub kayit Lamine copier ko 1000 fois. ku ñëw nga jox ko ne ko demal ba àggee nga ëw def ko ndomba juróom-ñaari gaw dam takk man du ma copier xam ma loolu. sëñ Lamine damay bind. mais am na loo xamante ni sëñ bi du ñàkk ñu dugg ci muy cabinet bi ñi ngi fekk yu lépp lu yees mu mel ni loo fi teg ci ay produits day dem dañuy njëkkee ci nag feebar faju ndax réew mi xamee nañ feebar naan téeméeri garab doo wër topp traitement ba déwén doo wër mais dañ fay ñëw garab yoo xam ne da ngay feebar topp traitement bi wér ci saasi ma bëgg a njëkkee ci ndoxum siti ak hémorroïde. sëñ Lamine maa ci man ku ne. bu la neexee wax ko de ndax say garab a ngi def effet. maa ci man ku ne sëñ Lamine. émission bii ñu mujjee def. waaw. yàlla xam na ne tey jii léegi ci ngoon gi. benn tubaab bu ñuul daf maa woo daan ne ma mi ngi fële Suède daf maa woo daan ne ma dama laa bëgg a boole ak benn docteur. siifur na la te doyloo na la. te gëstu na ba xam yaay kan.
ne ma nee na cabinet bi ci jëmmi boppam la bëgg a jël bis spécial ñëw fi bu ñëwee daa bëgg nga jox ko garab yi mu yóbbu ko liggéey ci te médecine la fa mu nekk sëñ Lamine ñun caaxaanu dañuy liggéey garab dama ko maîtriser siti feebar bu bon la ku ko am gaawal nga jóg ko faji lan mooy siti nag ndax am na koo xam ne xëy na buñ ne siti dana laaj lan mooy siti feebar la boo xam ne ki mu nekk ci yow naka ngay xamee ne siti ci yow mën na la def yaram boo xam ne yàpp yaram bi ci jëmmi boppam dafay tàng ci biir nga xam ne sitee la dal mën na la def ay picc mën na la def yaram boo xam ne day xub di xobbeeku nga xam ne sitee la dal waaye sëñ Lamine siti mën na la def ay góomi bopp wala ngay ñàkk karaw nga xam ne sitee la dal waaye sëñ Lamine siti egg na ci bi tee nit ki am doom waaye siti egg na ci ba yàq man yu nit man yu góor di ko tee am doom wala muy ray ay wala njaanam. mais damay laaj kon moog hémorroïde bu gën a bon. siti mooy jur hémorroïde hémorroïde ci jëmmi boppam moom hémorroïde doomi siti la sitee koy jur. siti buñ négligé lu yàgg te fajuñ ko mooy dem ba jur hémorroïde moo gën a bon siti nag. moom hémorroïde. mooy doom ji waaye moo gën a bon xam nga lu tax mu gën a bon. sëñ Lamine mi ngi rey lu bëree bëri par jour moom hémorroïde ndax feebar la boo xam ne ki mu nekk ci moom dafay seere. Lamine fii cabinet bi ay nit ñëw nañ fi yoo xam ne nee nañ 1 mois dañ koy toog duñ dem toilette loolu naka la mën a baaxee ci wér-gu-yaram doomu aadama ak ni ko yàlla bindee ak ni mu toll di man di lekk ndékki añ reer ak li ngay naan ba noppi te du génn loolu mënut a baax ci wér-gu-yaram même ku la ko waxut war nga xam ne nekkoo ci bonne santé sëñ Lamine même am na ñoo xam ne nee na ñoom ba 15 jours ñoom it duñ dem toilette. te buñ dikkee fii nii topp traitement bi wér la ñuy def wér du tane wér. kan traitement kan man. man ak traitement sëñ Lamine hémorroïde ku ko am gaaw ko faje ndax siti mooy jur hémorroïde mooy jur colon. da nga ko laajaat Sénégal miinuñu ko. xamuñ ko de. waaw colon moo gën a bon hémorroïde moom it moom daf lay seeraloo comme ni la hémorroïde di def waaye colon bu nekkee ci yow daf lay def ay xalaat yu bon ñaari borom du mën a am ay xalaat yu baax yu jëm ci yàlla foo ko fekk. lu bon lu saay-saay rek lay nekk di xalaat kolon kim nekk ci moom foo ko fekk xol bi day gaaw di bon lu bëree bëri donte lu mu lekk du rees moo ko hémorroïde waaye moom jikko yi ma mujjee wax hémorroïde amu ko te moom daf ci am waaye gis nga sëñ Lamine jox ma sachet boobu ndoxum siti gaa ngi benn sachet laa la si jox man sëñ Lamine nekkuma ciy traitement siti ak lu mu yàgg-yàgg ci yow na def 100 ans ci yow 7 jours duma ko romb ak yow bu fekkee nag dem na ba mat 7 jours bu wérut kaa jël si waat sab xaalis même sëñ Lamine bu fekkee daf koo wàññi sax ba nga xam ne lii faju na daanaka waaye des na kaa jël si sab xaalis sëñ Lamine kiy toog 1 mois du dem wanag ngay seere garab gi boo ko jëlee ci bis bi da ngay dem toilette sa biir du daw de normal nga koy demee du la def biir buy daw man nga ko naan dem tukki fu la neex waaye kiy seere ak ni hémorroïde mën a def ci yow nu siti mën a def ci yow bis bi boo ko jëlee añ reer ndékki te lu simple la laaju tàngal ndox garab gu neex la boo ko mosoon bu la dara jotut sax heure bu jeexee da nga ko jël siwaat fii sëñ Lamine xam nga lu ci dàq dafay garab goo xam ne dafay nettoyer deret kon garab gi fi mu ne ñi dara jotut sax ñu ngi koy jël si ndax day nettoyer deret ba noppi boo ko dee jël daf lay may appétit da ngay mën a lekk lool sëñ Lamine kii buñ ko toppee duñ fi jóge moo tax buñ jugee ci hémorroïde dugg ci ndoxum siti kàttan yi taxaw di xaar mais dama koy teg ci banc de touche bi dugal jigéen ñi nga xamante ni mënuñoo am doom ndax damay xalaat bokk ak wujj mu am doom benn ñaar te ba léegi mënoo am doom ngay dégg lu ne te xëy na yaa ko njëkk ci kër gi bëri na ñoo xamante ni say ci la tasee bëri na ñoo xamante seen àdduna sax ci la tasee te sëñ bi nag yéene naa képp kuy jigéen mu am doom ci ni mu ko bëggee te danga cee yor nag garab gu efficace goo xamante ni réew mépp war nañ leen koo yëkkati présenté leen ko. sëñ Lamine duma ci nag wax li ma bëgg a wax mooy duma ci jël temps waaye ci gàttal gis nga ki mënta am doom sëñ Lamine boo ñëwee duma la jox traitement di la faj wallaahi boo ñëwee dama lay garanté tànn loola doom bu góor nga bëgg wala bu jigéen boo ci bëgg ma jox la ko. ci koo xamante ni mësta am doom sax. sëñ Lamine fajuma ko dama ne la boo ñëwee dama lay garanté li ma lay jox dama lay laaj boo ci bëgg sax li gën a dàq kay laa lay defal doom ju góor nga bëgg wala bu jigéen boo ci bëgg man Abdou Khadir ma defal la ko ci kàttanug yàlla. sëñ bi lii mooy xam-xam nag lii moom mooy xam-xam bi fi maam yi bàyyi.
sëñ Lamine ñun dañoo jàng dañoo gëstu sëñ Lamine xanaa xamoo ne gis nga loolu li ma koy garanté génnut xasida yi sëñ Tuubaa yi dana ànd ak palante waaye lu néew la génn xasida gu gàtt ci la sëñ moo tax sëñ Tuubaa li génne lépp xam nga lu am solo mooy nañ jàngi gëstu ku gëstu noppalu. ci gëstu googu nga dem bay faj néew kàttan feebar la goo xamante ni ñu bëri bu leen dalee dañuy xàddi yaakaar ni kenn du leen faj lekk nañ ci seeni millions te buñ ñëwee fii topp say ndigal topp li nga leen jox ñu wér ci espace bu gàtt ci temps. sëñ Lamine bala may wax néew kàttan ki tële ba mënut ci biir néegam dara ñett fan ma dindi tële ci yow ci kàttanu yàlla ngay sëy num la soobee. ñetti fan nga dindi tële gi. ngay sëy num la soobee sëñ Lamine bu fekkee jëmmi néew kàttan ci jëmmi boppam jox ma po boobu. moom de garab yëpp dañoo fekk. bi amul. waaw kay. sëñ Lamine waaw. kii maa ngi ko tuddee góor day dëgër këcc. sëñ Lamine gis nga ki amee néew kàttan. waaw. ak lu la ko man di def. moo xam ci bouillon yi nga jël ndax xaaral ma ñëw ci lay waral néew kàttan ba noppi waaw. ndax bëri na yu koy waral. waaw bëri na yu koy waral moo tax faaw ñu dikk ci loolu sëñ Lamine. bokk na ci waral néew kàttan. bouillon yi ci la benn. sëñ Lamine bokk na ci liy waral néew kàttan. soxna su yambare ci la. soxna su yambare. day indi néew kàttan. dalaa jaaxal ci naka la koy indee. sëñ Lamine yaa ngi laajal sénégalais yi laaj boo xam ne bu ñu fi toogoon ñëpp ay maasandoo laajal ko seen bopp. waaye waa bitim réew. sëñ Lamine soxna su yambare moo gën a gaaw sax jox néew kàttan bouillon yi ñu xam. soxna su yambare nu mu lay joxee néew kàttan. waaw da nga dut am xemmam teefu sëy te góor li fekk mi ngi toog suur yu bari sëñ Lamine xawraam di tëdd di nelaw néew kàttan la koy jural ndax góor xawraam ci jëmmi boppam dafay am ay sidit yoo xam ne daa war di fonctionner di jug googu muy jug mooy sport ci moom comme ni doomu aadama waree di sport moom jug gi muy jug loolu mooy sport ci moom léegi jàkkaarloo gi muy jàkkaarloo soxnaam mu yambare doo am xemmemteef ci jigéen am na ñoo xam ne fi mu ne sëñ Lamine dañuy takk soxna ba ñëw may dégg ñuy wax ne nee na mën nañoo toog weer duñ sëy ak seen soxna loolu day rey góor moo gën a gaaw a joxe néew kàttan kon tamit ci côté jigéen ñi maa ngi leen di soññaat jonge baax na lool fexe ba sa borom kër heure bu sangoo génn bu la xoolee am xemmam teefu sëy waaye boo yambaree awraam day tëddi nelaw tëdd gi muy tëddi nelaw moo koy jural néew kàttan waaye bokk na ci liy indi néew kàttan loolu doy na naa leen may loolu ba ëllëg nañ xool lu koy faj yaakaar naa moo leen gën a yitteel ci xam li ko waral sëñ Lamine ci gàttal ku mu dal ñëwal foo man di nekk ab jullit nga ab yéefar nga ak foo mën a bokk ak koo mën a doon gëm nga dara gëmoo dara loolu yitteelu ma ci en tout cas ku fi man di ñëw sa aajo day faju bu dee ci néew kàttan 7 jours du ma ko romb ak yow ba ci takk xala lépp yow tële laa tàmbalee pour bëggoon laa noppal ci laaj bi sëñ Lamine 7 jours du ma ko romb bu dee tële moom ñetti fan nga tàmbalee sëy tële ba dem ba mënatoo papa pëng ñetti fan nga tàmbalee sëy sëñ Moussa teg ñoo jox pommade bu ndaw bële ci kaw bu tuuti bi cabinet bi boo fi dikkee xeetu garab gune nga fiy fekk ndax dafa dajal feebar yi dem wër ci àll bi xool résultat yi li xool liy joxe résultat mu teg. gis nga lu tuuti lii. waaw ak a xeebu. kii lu mu mën moom lu mu mën. kii nag ñi ngi ko liggéey pour gone yi nga xam ne dañoo fooye seen bopp ba seen awra la mbax wala boog mu dellu doon lu tuuti. ak mag ñi nga xam ne dañoo dem bay toll ci 95 ans nga xam ne seen awra daa dem ba tàmbali di lax. pommade bi boo ko utilisé da koy guddal da koy dijjal da koy dëgëral da ngay mën a sëy normal kon day màggal xawra da koy delloo si waat day dijjal xawra bi ba noppi da koy dëgëral këcc góor day dëgër sëñ Lamine góor day dëgër këcc. da ko dugg ci cabinet bi yaakaar naa di nga xam ni góor day dëgër ndax liñ la fiy jox ci produit da nga dëgërle sëñ bi borom liquide bi. ba ma tàmbalee émission bi ñëpp dañ doon xaar ci ma wax ci liquide bi waaye maa ko def exprès tëjee ko émission bi borom liquide bi coow li bari na ci liquide bi sëñ bi borom liquide bi da nga ciy liggéey lu doy waa ci nopp. suul ma baa ma suul la. suul ma baa ma suul la xanaa loolu mooy maa ngi yow jusqu'à la mort loolooy pique ak pelle. sëñ Lamine. waaw
doomu aadama bi li koy faj bu fekkee xam-xam lañ laal warut bëri. sëñ bi taxawal man li may dégg borom liquide bi lii mooy liquide bi sëñ bi lu ndaw lii. yàlla xam na ko. lu ndaw lii àdduna bi yëpp di ko coow. sëñ Lamine gis nga lii. man de pour man de ay paan nga ñuy indil ak ay siwo ak yooyu. dégg sëñ Lamine gis nga kii. waaw. tukkil naa ci France. tubaab bi laa dañuy gëmut dara. ñoom laa ci gën a soxla sax nag. lii xam nga gars yi dañ naan boo doonee jullit ak boo ko doon nangam. ma ne ki gëmut dara doonu bi yéefar. laa ci gën a soxla man sama faj ca ko gëmut dara laa ko tàmbale. sëñ Lamine gis nga kii. liquide la boo xam ne. yéen góor ñi. daw leen gaaw. daw ci ba ngay ami tànk. ku ci am soxna dem ba wóoluwoo ko wala boo gis nga ne kii kat mi ngi génne tànki bukki am ko nga laal ko ci sa sakkara fexe ba sëy si ak sa soxna dee suul ma baa ma suul la moo leen di tàqale ba noppi daf lay topp ne xar mu mii ne borom di toppee borom daf lay tërbiyu ni dongab daara sëñ Lamine même bu fekkee soxna si bëggut góoram rëcc ko benn yoon ci àdduna gis nga kii boo ko xasee laal yàqu nga yaxet doo am mujj. baal li ngay wax. damay ba jigéen ñi songandoo la kon. baal ma jël point boobu waaye en tout cas sëñ Lamine même jigéen gi ko def borom këram bàmmeel rek moo leen di mën a tàqale te loo ko ñaan dana la ko jox ndax am na ñoo xam ne lu ñu bëgg seen borom kër duñ ko am gis nga liquide bi su ma la ko joxee loo bëggati ci moom da nga ko am liquide bi daal képp ku ko laal sa yëg ka tax nga laal ko li des seen àdduna yàgg moom. jeex na. garantie bi mi ngi foofu man li ma doon dégg borom liquide bi naan moom moo yor liquide bu baax bi moo tax ma ni faw ma daw rek tëjee émission bi ci liquide bi ndax liquide bi boobu ba léegi maa ngi dégg mi ngi def effet te dama cee jotagul xam naa ci jot nag ngir yóbbu soxna sa sëñ bi. Amadou Ba lañ jël teg ca kaw boobu Bennoo Bokk Yaakaar mu mel ni Bennoo dafa commencé tas doon fukkoo wala ñaaroo wala ñettoo Aly Ngouille daw na génn. kii nii baaw xawma lan mam booy jaawoo génn moom it dama naan sax makee ko dàq waaye Aliou kii miñ teg ca kaw Amadou Ba miñ teg ca kaw est-ce que loolu nga gis. jërëjëf sëñ Lamine maa ngi jéggalu balay loolu ci ngoon dafa am jëmm ju fi woote doon wax ne dafa am benn du kilifa sax na xam naa gars yi moom dañuy daje courtier yi rek nee na daf ko dóor 600 000 ay kayit la bëggoon mu dóor ko 600 000 te nee na ba tey jotuti këyitam waaye ba tey sax da ko joxul ñaan far sëñ Lamine gars yi nañ noppalu nañ xàmmee arnaakkat yi ak sëriñ si man nag su ma nit ñëwee naa ma sëñ diw damay am lu ma naqari ndax damay xam ne ab sëriñ du def loolu dajewut ak sëriñ ab arnaqueur la dajal wala mu daje courtier ndax gars yi léegi ay courtier la ñuy doon xëy di woote woo ak sëriñ. sëriñ du def loolu mukk. déedéet sëñ Lamine ku amee kayit waxoon naa ci bëgguma muy jëlaat temps nee naa leen ak fu waay mën a nekk ci àdduna réew ma nga xam ne moo gën a difficile pour nga am fa kayit boo ñëwee dama lay garanti liñ lay liggéeyal buñ ko liggéeyee ba noppi sëñ Lamine ñu boole ko juróom-ñaari donkutan ci àdduna amul foo mën a nekk di soxlay kayit muy jafe force lañ la koy jox sëñ te bañ la doon ku la ko joxut dee wallaahi foo ko ñaan ku la ko joxut wàcc liggéey. juróom-ñaari donkutan lañ koy booleel sëñ. waaye sëñ Lamine ku la ko joxut wàcc liggéey waxuma ñu dàq ko de ku la ko joxut wàcc liggéey. ak réew moo mënti nekk sëñ bi. réew moo mën a nekk ci àdduna sëñ Lamine même ñi nekk ci réew mi te bëgg a tukki liñ ciy liggéey nañ bàyyi gaal gi ndox mi metti na li xoolal li ci dee ren kenn xamul nu mu toll yoonu suuf yi ñi ngi ko jël noppalu leen te yàlla tax sëñ Lamine noppal naa ci ñëpp liggéey noppi na ci boo xam ne nii am na boo ñëwee buñ la ko joxee juróom-ñaari xëti yu weex ngay rey togg ko ceeb bu weex saraxa ko jël ci dunq ya ak sebetin ma boole koog liñ lay jox ci kàttanu yàlla réew moo bëgg a dem foo laaj visa am ku la ko mayut wàcc liggéey. la ilaha illallah. sëñ Abdourahman sëñ Abdou Khadre Ndiaye lu mu wax réew mi xel mënee sutee de sikki sàkka ndax lim jot a wax yépp dañ cee teg suñu bët waaye ñim jëflanteel ñëpp gongo la ñuy wax moo tax man la Amadou Ba moom nga gis ci kaw bopp Bennoo Bokk Yaakaar. yàq nañ ko. yàq nañ lan. sëñ Lamine amaguñu candidat de. Bennoo yàq nañ ko bu yàgg.
sëñ bi déet riir naa sëñ bi man riir na. amuñu candidat. waa Benno Bokk Yaakaar ñoo amul candidat. da nga ñëwaat fii toog wax ma ñu dëggal ma amuñ candidat de. maanaam lii yëpp ay jeu la daal. yàlla xam na ne amuñu candidat bu doon maay président Macky Sall mu laaj ma ndax sëñ Lamine laaj ma daa war réew mi maay boroom. waaye nañ la ko jox te noppalu waay. yàlla xam na ko bu ma laajoon du ko fi teg ak gën a yàquleem la waaye yàlla nag bu paree ci yow noonu la lay def paa boo teg pour yëkkati ko waat échec lay doon yàlla day xool bunt yi nga xam ne fa ngay échecgee mu xeetal la fa. ubbil la ko. ndax président ba mu échecgee moo yàgg. moom Macky Sall. heure bu xëyee da koy gën a dëggal ñi mu waroon a fal ay buntam gënoon a ubbiku dañoo bëri tam bàyyi leen sëñ Lamine. waaw. waxuma bu ñu àggee ci élection yi de. waaw. bala ñoo àgg ci élection yi da nga xam ne amuñu candidat. bala ñoo àgg ci élection. bala nañ Amadou Ba bopp bi moo baaxul ñii ne nañ dañ koo jekku mystique wax ji daal bari na sëñ bi lan nga gis ci Amadou Ba ba nga ni amuñ candidat. sëñ Lamine mystiquement ak zahirement yëpp ci yam baatinment zahir lépp yàlla xam na ne amuñu candidat daa pariwul mystiquement même ci zahir bi Amadou du politicien daa manqué lu bari te heure bu communiqué yow mi xam politique heure bu communiqué nga xam ne kii du politicien dama yaakaar ne nag daa jekk sa waay bañ fal ko waaye. da ko jaajee ku ma ki ci mystique. loolu laa gëm man loolu laa gëm. waaw loolu laa gëm dama yaakaar ne ay bagage sama baax rek. waa Aly Ngouille mi daw génn moom it nag. moo gën ci moom loolu laa ci doon xaar sax nag wax dëgg yàlla moom laa gisoon moom laa doon séentu li ma doon bett kay mooy leneen am waaye loolu am ay buntam ci lay gën a ubbi ko. moom Aly Ngouille est-ce que du am daa am sëriñ bu mel ni yow wala nga ne ci ginnaawam sax. naa déedéet waaye yàlla baax na daal. sëñ bi da ngay bañ a feeñ de. yàlla baax na ñoo bokk sant yi. ndeysaan. yàlla baax na. waaye meneen bi mooy Ousmane Sonko ba léegi moom ay kartama leerul dafa mel ni dañ koo jàpp ci cage bi bu doon lido rek dama naan jàpp nañ ko ba léegi mënta génn omeegul. day génn. Ousmane Sonko day génn ci kaso. am na ba noppi. sëñ bi xam nga man xaar ma defaraat ni ma toogee sax gën a jege si Ousmane Sonko day génn ci kaso bi lu yàggul. sëñ Lamine xam nga lu ëpp solo. mooy. dogal bi. waaw. nga yëgee ko ci kaw. ndeysaan. doog a wàcc. man sëñ Lamine duma bàyyi ba mbir na cëpp ci suuf daanu. ñëpp yam ci. nga génn naan maane. déedéet. ci kaw laa yëgee. yàggul dara da nga ñëw fii toog ne ma génn waaye en tout cas ci kaw sotti na ba noppi bàyyi nañ ko yàgg na. mais est-ce que dina bokk élection yi. loolu nag liggéey la laaj. pour mu bokk. liggéey bi mu laaj nag du saahir baatin la ndax léeg-léeg ma dégg sax ñu naan faaw ñu génn ak faaw ñu nangam waaye baatin la laaj ndax dafa am lu mu ñàkk te ñàkkee ko ci biir fi mu nekk. te lu am solo la woon. te nekkoon na ci moom te moom yëgoon na mi ngi ci moom waaye bu génnee bu ko kenn waxul sax moom dana xam ne ñàkk na loolu. loolu ci baatin la ko perte wala dañ ko laal ci mystique wala lu mu ko perte noonu. am naa yaakaar mu dabu ko de maa ngi ciy am yaakaar ndax li tax ma am ci yaakaar gis naa génn góor daal waaw dox na jëm si moom moo tax am naa ci yaakaar yàlla nañ daje laa ñaan yàlla bu ko cat jàpp ba duñ daje waaye bu ñu dajee incha allah dana sotti. sëñ bi wóolu nañ la ci loolu ndax gëm nañ ni boo ci dugalee sa loxo lépp sotti njaay jaata njaay waaye dañuy tëj li tax ma ni dañuy tëj mooy dañoo ñëw fekk la ci sa daara ngay sëriñu daara yor daara di jàngal ay ndongo léegi bi ñuy tàmbali yaa ngi dégg gone yi di jàng alxuraan gi neex loolu waxuma la sax ñoom waaye ki sol alxuraan yi seen dënn waxuma la nu mu war a mel te alxuraan di sa lépp nga gis benn doomu daara itam du ma ne sax doomu daara waaye génn jëm ñëw wax alxuraan weddi waxi alxuraan weddi waxi suñu borom lan nga ciy wax. jërëjëf sëñ Lamine xam naa boobu laaj danga ma koy xaw a jéggal ndax wallaahi sëñ Lamine alxuraan dañ cee mel noo xam ne ku ko laal dama jàpp ne ñun nga laal daal ndax ñun sëñ Lamine alxuraan bu doon am doom dañ naan ay doomam lañ ndax liñ ci bàyyi allahu akbar laa ilaha illa allah ay waay adduna dara jarukul dara
alquran waxi suñ borom nga bëgg koo teggi wax teg say wax sëñ bi kooku lan mooy attem lan mooy daanam lan moo war sénégalais ci jëmm jooju. waaw comme ay niti alxuraan lañ day sañ nañ koo ñaanal njéggalu yàlla ndax nit gënoon na koo bon te teewut yàlla topp ko ñun nag ci côté bi ñu féete ak ni ñu mën mel ci alxuraan duñu borom buñ demee ba dëgg di dëgg nag yàllaay borom ku ko tooñ moom la tooñ donte tooñ nañu ñun ñi fi nekkal alxuraan kum jëmm yuy wax ñuy dégg waaye ñaan dama jàpp ne daa réer rek nañ ko ñaan njéggalu yàlla. metti na moo tax ma mujjee ko ñu tëjee ko émission bi ndax wax naa ko léegi bi laata may tàmbali sëñ bi alquran mooy léppam bu la jàngaloon alquran wala bu toogee ci daara ji da ngay gis ni beneen nit lay doon looloo waral nag ñi ko fekk ci situation boobu ñu ko fekk ci xaal boobu dem ba naan ko da ngaa ami àndandoo da ngaa ami rab da ngaa ami rawxaan da ngaa ami jinne loolu moo waral faj aajo yu gën a gaaw yi ci moom sëñ bi lan ngay tàggatoowee te ñu jéggaluwaat bu baax a baax a baax ci question bi ñu la indil. sëñ Lamine Sénégal boo ne fii laa toll ci alxuraan wala dama ciy dox danañ ko sikki sàkk waaye baal ma rek jox ma kii boobu xëccal ma ko jox ma bës ki sëñ Lamine mosuñoo xëy di jéem a noppal bind nañu kaamil jox ko ne ba biñ toll nii gis nga ko àgg na bañ nekk si maas gis nga. kaamil goo bindal sa loxo bi ci sa loxo. sama loxol bopp boo xoolee lii lañ maasagut mooy ñaar fukki isib wala tujaadiloo yi gisoo ne si lañ toll xam nga lii lépp nga gis na maas nañ ko waaye lii lañ maasut boo xoolee lii ci ginnaaw yëpp gis nga maas nañ ko ba noppi ñoo nekk di ko liggéey. dana ci baax sax wane gi ñu ko wane pour léegi-léegi ñu ñuy woo ñuy jotee jafee di jot ñoo xam ne ñun Lamine business dañu fee bàyyiwut dañuy liggéeyal yàlla. ndeysaan lii moo tax bañ tuddee alquran gi nga xamante ni ñi ngi ko doon wax yu tegginewul yooyu noonu rangooñam daal di dal ci dënnam mu tuur xéewal gis ngeen kaamil yi muy bind yii moo ci mujj maas moo ci des mu yeggale ko jox ko tegaat ko ci loxo ay kilifaam moo tax sëñ bi bég nañu waaye lan ngay tàggoo mbokki askan wi nga xamante ni ñoo lay bàyyi xel fii ci Allô Sénégal. jërëjëf sëñ Lamine xanaa santaat yàlla julli ci yonent bi waaye di ñaan sunu boroom mu wàllu askanu Sénégal rawatina ndax sëñ Lamine askan wi sonn nañ de yàlla xam na ne sonn nañu lool sax ndax fan yi rek maa ngi seetluwaat mbooloo mu yaatu ñuy jël yoonu suuf bi waaye sëñ Lamine metti na waaw metti na te dara waralu ko rek lu may ñàkk taxaw ndaw ñi dem nañ ba amatuñ yaakaar ci seenum réew loolu nag yaakaar naa ñi nekk di bëgg réew mi ki fi nekk moom jeex na ba noppi waaye ñi nga xam ne ñoo koy soxlawaat yàlla nañu bàyyi leen xel xam ne Sénégal war naa jotaat boppam ndax Sénégal ñàkk na boppam bu yàgg te yëgu ko kon yàlla nañu yàlla wallu dimbali leen xettali leen def ci réew mi jàmm ñi ci koso yàlla neen yàlla génne ñi ci lali hôpital yàlla na jukk waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. askan wee ko doon laaj ñoo ni fu sëñ bi féete bañ màggalee ba léegi dañ koo gisul waaye alhamdulillah bu gan ya demee rek man ma ñëw xam-xam daal di gën a